Oumoudou Anté Ndiaye nak Alhadj Ndakhte Ndiaye ñu bokk ndey ak bay bay Cheikh Ndiaye di ndigal sama seut la sama dom damay contane ci mom toujours guddi ak beccëk ñi def lu baax di wax lu baax bëgg wajuro ku bëgg papam bëgg yaayam bëgg famille li mu def ñu ko ñaan yalla yalla def ko ci jamm ko ci bismillah marhamin ak alhamdullah rabbil alamin contane ci mom baxa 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 man meremuko ben yon ndax lu bax lay def lu rafa lay def fonk na wajurum fonk na ndeyam fonk na bayam fonk na ay magam toujours limi def ci keur gi lu rafa le moy papa mak and ak mom bi papa mak keur gi nga gis ni keur gi etat bi mom moko tabax ni papa yo la ko tabaxal lo ci wax non lay nek lo def non lay nek toujours lu bax lay wax lu fa lay def ñoo ñaan ci yalla da jëm ci yalla muhammad yalla ko yalla dool jam yalla may ko fa ñu guddu yalla barke liggeyam li muy def ndam dong lu ci am waaw toujours lu bax lay def lu fa lay def bu def casamance ñu def lu bax bu def france ñu def lu bax ñu nek italie ñu def lu bax fu mu ne ci europe toujours ñu def lu rafet ñu nepp ñu def lu bax bu nekké l'homme politique ñu def lu bax ñu and nit su jamm la xam ci ñom ñoo ibrahim gey ci mouri ñom ñepp jamm la xam ci ñom ko yalla ko yalla dool jamm yalla ko yalla defal suture ak tranga ñepp fu ñu content na baxa baxa baax ki jur yaayam su ñaar bay ñu mbokk ndey bay bay sax may bayam di mama Je suis très heureux de vous parler.